Les sponsors de Sen Petit Gallé All Stars saison 2. TCL par Omo Group, Sénégal Découverte Touristique. Master Office, Cahier Distingo. Papier A4 80 grammes Distingo. Le Grand Café. Meoulalia. Jus Diana. École de formation Iman. Dougalfi.com. CG Kayor Graph Pub. Sénégindia, Institut de formation Caïf. Avec la collaboration de Lamine Diaz et le couturier, by Création, Kinenour Design, Mao Style by Bino, Eke Style, Class Mode by Djeba, Complexe Sophia, Dibor Création, Cherdal, Miss Aisha Dance Studio, Eben Prod. Avec le soutien de la Direction des Arts, Ministère de la Culture, vous ont offert Sen Petit Gallé All Stars saison 2. Yow tamit nag dombee nag gis nga de go éliminé suma aw ma dara lu ma def nelaw rek laa fi nekk ay tey moom dinaa defar añ and ma raxas boole everything wala may ñu leen say goodbye. ñun amuñ plan national lépp la ñuy lekk ceeb nañ ma ceeb su ma lekk nga ne ganaar ndawal yow man suñ kër ngeen la toog rek la ñuy def lekk bu neex papa kàll waaw waaw naa fay Khadija soo demee nit ñi wéetal barki yàlla xale bi yaru bi Khadija ndeysaan
man reetaan taxi foo ko fekk day reetaan fu mu reetaanee rek nga néeg bi daal di illuminé nii. naa na mu sew bu baax macha allah. ngeen wax rek mooy dëgg man moom xam naa ne dama gisati ko may tooñ moom. man tamit dama gisati ko may wax non dinañ la nam moom. veramente dinañ la nam. Veramente, per favore, mi gioiro. non vraiment dañu ñu reetaan. mais yéen wax ma yow day mais yéen ceeb bi neex na de. trop. kooku boo ko ne dama ko yekk rek. neex na de. ca yekk ba la ca yekk ba. mbaa du ca yàq ba la. La proximité avec le public reste une priorité pour nous. Ainsi, Master Office Déco a aménagé un nouveau showroom Amour, Médina Route de Dakar. lépp lu am Dakar mi ngi foofu ñu ngi leen di xaar foofu ak ay xéwal yu am solo wala ngeen woote si téléphone yi 33 957 44 56 wala 77 746 86 75 Master Office, absolument tout pour votre bureau et maison. Les sponsors de Sen Petit Galley All Stars saison 2. TCL par Omo Group. En plus, elle est très légère. Sénégal Découverte Touristique. Master Office. Cahier Distingo. Papier A4 80 grammes Distingo. Le Grand Café. Meoulalia. Jus Jana. École de formation Iman. Dougalfi.com. CG Kayor Graph Pub. Sénégindia, Institut de formation Kaif. Avec la collaboration de Lamine Diazé le couturier by Création, Kiné Nour Design, Mao Style by Bino, Eke Style, Class Mode by Djeba, Complexe Sophia, Dibor Création, Cheikh Dal, Miss Aïcha Dance Studio, Eben Prod. avec le soutien de la Direction des Arts, Ministère de la Culture. Vous offre Sen Petit Galley All Stars saison 2. comme ndaw bu ne football nekkoon na sama bëgg-bëgg ma toppoon ci bëggoon ko jëm ci lu ne ci jamono yi coupe du monde bi nga xamante ni génération ñoom Fadiga la woon ma dellu si waat ñëw tàmbali ci boo juddoo fekk bàyyi mu jël yoonu maam jéem a la xool noo ca toppee li ma gën a neex ci musique bi nag
mooy séddoo bi may séddoo ak am di jàmm yeeg soppe rawatina ñi nga xamante ni ñoo may yokk doole su ma wootee ñooñu ñooy dagg seeni billet. ànd bi gën a dëgër léegi ndax pexe dafa gën a yokk technologie avancée TCL téléphone bi nga xamante ni Express ñoo koy distribuer jokko beeg waxtaan beeg dafa gën a yaatu. Découvrez toute la gamme de téléphones TCL sur www.oumuexpress.com, un service de Oumou Group. Eau minérale démocratisée. Sénégal Découverte Touristique SDT est une agence de voyage agréée IATA depuis 2000. SDT fait partie des structures de référence dans le paysage touristique du Sénégal. Avec une équipe dynamique, SDT vous propose les meilleures offres pour vos réservations de billets d'avion sur tous les axes avec toutes les compagnies aériennes. SDT vous propose des circuits adaptés, mais aussi des voyages sur mesure en collaboration avec toutes les structures hôtelières du Sénégal. SDT vous organise vos transferts et séjours dans les meilleurs sites d'hébergement. Pour vos déplacements à l'intérieur du pays et vos transferts, SDT met à votre disposition un parc automobile garni avec des véhicules confort. Vous avez une manifestation en vue, SDT se charge de vous l'organiser et d'en faire un succès. SDT, Sénégal Découverte Touristique, c'est aussi l'organisation de colonies de vacances, pèlerinage à la Mecque, pèlerinage au Maroc, l'organisation de voyages aux îles Canaries et Dubaï. Siège 8 rue Galandou Diouf, angle Saint-Michel. Sénégal Découverte Touristique, l'expérience et l'expertise pour vous servir. Papa, voici la liste de mes fournitures. S'il te plaît, papa, ne m'achète plus les mêmes cahiers de l'année dernière. Ah non, ça t'inquiète. Mais cher n'a ta bonne. Torop ça. Mais où est-ce qu'on peut trouver des cahiers de bonne qualité dans ce pays? Yo da papa ni rek. Tu l'as? Yo do c'est antenne. Tu n'es pas au courant que Manufacture sénégalaise de papier est de retour? Ah bon? Yeah, avec sa marque phare, Distingo. Distingo? Ah, Distingo, je me rappelle. Ah, je me rappelle. Salam alaikum. Grand ngay kay. Distingo, please. On a deux façons nak. On a une couverture plastique, une couverture normale. Pour Distingo rek, bon ma ci jox ma jël. La MSP, Manufacture sénégalaise de papier, propriétaire de la marque Distingo, qui est de retour sur le marché dès cette rentrée 2019. C'est des cahiers disponibles en format PVC et format couché. Distingo se distingue par sa qualité. Le grand café, Mandoumale, monsieur café, amna restaurant, fofulay agné. Ndax li ma bëgg foofu laa koy amee ñëw leen reçu c'est la classe. Pour les enfants y a des glaces. Seen service bi dafa gaaw de bala ngay commandé sax mu pare H24 dañuy job. Li ma gën a neex si grand café dafa set dangay commandé ñu pare ko ci Ring et Trèfle. Service livraison bi am na gaaw na rakin chat. Buffet chaque vendredi hôtel gaaw dafay touch. Seen dibi dafay saf. Am nañ tamit dibi saf. Bubi moo ñu saf teg ci bëri feeñante. Bubi moo ñu saf di la jox ca warte. Meew Laliya dafay may doole. Mbégte
kër yi ji neex jus Jana ñëw na mag ak ndaw góor ak jigéen ñëpp di ko xëccoo laaj leen ma lu ko waral zéro sucre ki bëggul suukar ak ki diabète seen boisson ñëw na mooy jus Jana lépp lu jëm ci wàllu événement grande famille mën nañ ci yëg seen bopp benn litre nga teg ko yëngal ko ba mu mat 9 litres goût bi gën a neex amul suukar waaye bul fàtte ni am na ay bouteilles yoo xam ni pare na naan rek a ci des jus Jana am na orange am na ananas am na pêche am na cocktail am na mangue am na mojito waaye yéen Jana mi lu mu nar te ma ni yëkkati ñàkk la wala sax ma ni rombati réccu la boo ko bëggee am adresse HLM Grand Yoff derrière lycée Hyacinthe Thiandoum wala nga woo ñu ci 77 436 68 06 wala 76 266 11 22 jus Jana mooy jus bi gën a neex te amul dara ci suukar ñun moom la ñuy naan ba tàqamti ko naan You are beautiful. Fondé en 2003 pour renforcer les compétences des femmes et améliorer significativement leur insertion professionnelle, le Centre d'appui à l'initiative féminine, KEF, est une structure de formation qui offre 2 filières de formation, la couture-confection, l'hôtellerie et la restauration. Le KEF délivre des certificats reconnus par l'État et vous prépare aussi aux examens du DQP, du BT, du CAP et du BEP. Le KEF, c'est 15 ans d'expérience, une douzaine de nationalités représentées, des partenaires internationaux et une infrastructure de qualité. L'apprentissage au KEF, c'est découvrir les pratiques professionnelles grâce aux stages en entreprise intégrés à la formation. C'est apprendre un métier, développer des compétences, créer des liens et prendre des initiatives pour se projeter dans un monde en mouvement. Inscrivez-vous, nous sommes situés à Sacré-Cœur 2, Villa 86 13A, 33 825 13 50. KEF, réalisez votre potentiel.